أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëw nañ ak yéen ci seen yóbbalu suba comme niñ ko baaxoo def altine talaata bu jot ngeen di ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. tey ñu fas ko yéenee sof ca lañu sosoon muy démb sëriñ bi wax nañu dëgg-dëgg ab murit mooy mu bàyyi aada. kon nag tey jii dañuy ñëw ci yan melokaan la murit di mel te mooy ki ñuy wax murit saadiq. ndax léeg-léeg comme rek mbir moo gis yàlla wax na ko ci ñi nga gëw jullit ñi, wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. loolu nag dafa am ci ñëpp. am na koo xamante naan man muridullah la, maanaam dama wammatu jëm ci yàlla, waaye wa ma hum bi muminin fekk la muy wax gëmu ko. da ngay gis ku naan loolu lu bëri la. waaye daal yan melokaan la nit ki di melokaanu pour mu nekk murid sadiq. bu ko gisee ci boppam na xam ni murid sadiq la. moo tax sëriñ bi ni sifaatu sadiqil muridi arbaa nasamtuha xawfa atiraari bi ixtisaar. الصدق في محبة الشيخ أبد ثم امتثال أمره قيس ولد وترك الاحتراز مطلقا ولو بباطن عليه فيما قد روى ومعه سلب الاختيار لحسن سنه بلا إكساب فكل من جمع هذه الصفات من المريدين فيدرك الاعتقاد. سرين بنينا dëgg-dëgg murid sadiq melakaanam ñeent la. da koo way ngir bañ ak woru. bi ci njëkk mooy dëggu ci sopp ci sab sëriñ. murid bi dafa war a dëggu ci sopp jëm sopp ab sëriñ. bi ci topp mooy mu roy ndigalam, maanaam mu jëfe ndigalam fu mu ko mën a déggee. faa bu dikkee rek mu jëfe ko. mu bàyyi tamit di gaaral sañ bi, maanaam di ko am ay sikkal wala dara doonte ci baatin da koy def ci xelam. mu bàyyi ay xel yaar te mu man te mu rafet njort ci moom. waaw yooyu daal nee na mooy sifaatu murid sadiq. ndax nag as-sayxu laa yuxaalifu al-musaffaha. ok nee na ab sëriñ nag dëgg-dëgg du wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ab sëriñ dëgg-dëgg jikko yi yonente bi doon am, jikko yi nga xam ni la yonente bi doon jàngal sallallahu alayhi wa sallam loolu lay jàngale. moo tax mu ni nag kon képp koo xam ni yaa ngi topp ndigalam yaa ngi topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax du la digal lu dul li la yàlla digal, du la tere lu dul li la yàlla tere. kon murid saadix daal dëgg-dëgg melakaanam yi ñeent yi nga xam ni bu ci saxee dina nekk murid sadiq. bu fekkee ni daal topp na sëriñ bi bëgg ko, sëriñ bi tamit xam ni moom mii ak nit la, dafa ñëw mu nekk jëwriñ, nekk njiit loo xam dañ koo jiital, mu nekkal fi yàlla ak lu yonenteem. mu xam ni moom diine jii la war a jàngale, mu xam ni moom kii ko topp da ko war a xamal kan mooy borom bi subhaanahu wa taala, waru ko wax lu dul di ko jëme ci boromam subhaanahu wa taala. murid bi tamit am ñeenti melokaan yi. su boobaa as-sadiq nag day daal di dugg. yàlla nañu ko suñu borom subhanahu wa taala defal. mu nekkoon seen yóbbalu suba, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. boo ko jubee suñu borom subhanahu wa taala, su dëngee man jaam bii ko doon wax maa jum am ay soxla yàlla fajal leen ko, ñu tawal yàlla saafara leen, ñu dem barsàq yàlla yërëm leen. aqulu bi qawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.